asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar rawatina mbokk yi bokk ci Touba ca kanam rawatina mbokki commission des finances tey dañ ñëwoon di leen leeral bilan bi nga xamante ni mooy mois de mars muy li nga xamante ni dugg na ci keesu Touba ca kanam ak li nga xamante ni génn na ci keesu Touba ca kanam ak li des ci kees gi. xam naa dañ koy tàmbalee ci zone nationale nag bu ñu ko déggee mooy biir réew mi dañ ciy commencé Touba dugal na ci mois de mars bi 23 657 800. Dakar ci njiitalu Baye Serigne Bousso ak Serigne Alaaji Ndaw dugal nañ ci mois de mars bi 3 98 200. Orange Money bi mooy Dièse 144 Dièse 621 Dièse dugal na ci mois de mars bi 3 679 899. Kédougou ci njiitalu Serigne Modou Lo dugal na ci mois de mars bi 298 000. Daayira Babul Ayadi bu nekk Agnam dugal na 100 000. Kébémer ci njiitalu Serigne Gora Sill ak Serigne Taïbu Kébé dugal nañ 745 000. Louga ci njiitalu Serigne Moustapha Mbuub dugal nañ 527 800. Mbàkke ci njiitalu Soxna Kumba Ndiaye dugal nañ 23 000. Tiwaawoon ci njiitalul Serigne Mouhamadou Diop dugal nañ 300 000. Versement anonyme mooy versement yi nga xamante ni identifié wuñ ko ay nit ñoo ko dugal noonu rek muy dugg ci banque yi mi ngi toll ci 474 141. RTS jëwrin yi nekk RTS ci njiitalul Serigne Pape Guèye Sarr dugal nañ 242 000. Vélingara ci njiitalul Serigne Mbacke Guèye dugal nañ 100 000. Goudiri ci njiitalul Serigne Damba dugal nañ 400 000. Fouta Mouhamadou Fadal Dia ak ñi mu àndal dugal nañ 100 000. Kaolack ci njiitalul Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro ak Serigne Moustapha Touré dugal nañ 650 000. Diourbel ci njiitalul Soxna Daba Mbacke ak Soxna Ndey Ndiaye dugal nañ ci mois de mars bi 550 000. Koudiane ci njiitalul Serigne Ibra Niang dugal nañ 15 000. Ngoundiane ci njiitalul Serigne Modou Thiam dugal nañ 50 000. Ross Béthio ci njiitalul Serigne Alioune Ñing dugal nañ 120 000. jaayante poste de santé Daarul Xadim bi ñuy ubbi poste de santé Daarul Xadim bi mooy bi ñu def pose première pierre bi dafa am jaayante bu fa amoon suñu kilifa gi di Serigne Abdou Fatah ñu koy ñaanal yàlla yokk ko wér te yàggal ko fi dafa joxe woon 1 million mbokki taalibe jaayante woon fa tamit lu tolloog 280 620 mu toll ci 1 280 620. Cobb ci njiitalul Soxna Bintu Mbàkke dugal nañ 38 000. Casamance ci njiitalul Mamadou Khary Guèye dugal nañ 96 000. Ngaay ci njiitalul Soxna Maguette Jiite ak Serigne Mamor Fall dugal nañ 125 000. Fouta ci njiitalul Mame Thierno Silla dugal nañ 100 000. Tambacounda ci njiitalul Serigne Adama Niass dugal nañ 500 000. Bokki Jeewe ci njiitalul Serigne Talla Kane dugal nañ 60 000. loolu mooy li fi dugg ci mois de mars bi ci zone nationale bi mooy li nga xamante ni dugg na ci biir réew mi muy ci biir Sénégal buñ ko totalee mi ngi toll ci 37 330 460. léegi ñu ñëwal leen ci zone Europe dañ koy njëkkee Italie coordination bi dugal nañ 4 482 149. Espagne ci njiitul Serigne Malick Dieng dugal nañ 150 608. am na benn jaayante bu amoon Italie ci njiitalul Serigne Saliou Sall toll na ci 180 000. Belgique ci njiitalul Soxna Dégène Thiam dugal nañ 82 000. France ci njiitalul Serigne Mourid Ndaw dugal nañ 1 597 900. Allemagne ci njiitalul Serigne Abdou Salam Faye dugal nañ 1 351 927. Angleterre ci njiitalul Serigne Xaasim Dieng dugal nañ 153 000. Suisse ci njiitalul Serigne Ndiaga Aw dugal nañ 550 000.
boo ko boolee total zone Europe bi mi ngi toll ci 8 547 584. ñu ñëw ci zone Afrique. zone Afrique du Sud ci njiitul Serigne Mor Dieng ak Baye Fallou Sarr dugal nañ 210 000. ca Gambie ci njiitul Serigne Khadim Thian dugal nañ 1 550 000. ci Guinée équatoriale ci njiitul Serigne Khadim Diop dugal nañ 33 000. Guinée équatoriale ba tey ci participation bi ñu doon def ci lamp yi Touba ci kanam doon fàggu toll na ci 44 000. ca Bénin ci njiitul Serigne Mbaye Sène dugal nañ lu toll ci 100 000. Côte d'Ivoire ci njiitul Serigne Mor Faasa ak Serigne El Hadj Serigne Ndaw dugal nañ 1 959 000. ca Guinée Bissau ci njiitul Serigne Modou Atta Seck dugal nañ 704 500. buñ totalee zone Afrique bi mi ngi toll ci 4 600 500. loolu buñ ko boolee lépp muy li nga xamante ni moo dugg ci zone nationale bi ak zone Europe ak zone Afrique total bi day toll ci 50 478 544. xam naa ci biir lim bi wax nañ te tudduñ zone Amérique li tax tudduñ leen seen versement dafa yéex agsi ci mois de mars bi ba xam naa ci mois de avril bi lay dugg wante mi ngi toll ci 2 462 300. kon ñu ci ak leeral lii mooy li nga xamante ni dugg na ci mois de mars bi ci keesu Touba ci kanam mu toll ci 50 478 544. léegi nag dañ leen di leeral li nga xamante ni moo fi génn. li jëm ci décaissement yi mooy xaalis yi nga xamante ni génn na ci mois de mars bi li ci ëpp ci chantier yi la jëm. dañ koy tàmbalee ci chantier Touba Boberel. chantier Touba Boberel liñ fa def ci mois de mars bi mi ngi toll ci 4 752 800. chantier Kër Gol. chantier Kër Gol liñ fa def ci mois de mars bi toll na ci 5 548 500. chantier Lansar ñëpp xam nañ ne noppi na waaye amoon na ay matériel médical yi nga xamante ni ñu ngi ko fa doon toppatoo liñ ci génn toll na ci 5 56 200. chantier Daarul Xadim moom ci tàmbali la toll ñu ngi toll ci war a def briques yeeg yooyu liñ fa génn toll na ci 1 879 500. gasoil bi nga xamante ni Touba ci kanam ñu ngi koy utiliser oto Touba ci kanam yi ci mois de mars bi liñ ci utiliser toll na ci 340 000. commission massification mooy commission bi nga xamante ni ñooy yaatal liggéey bi ci quartier yi tañ koy faral di def lu bëree bëri weer wi liñ ci dépensé toll na ci 728 000. commission communication liñ ci dépensé mi ngi toll ci 22 395 000. xam naa montant bi buñ ko tuddee dina mel ne lu xaw a bëri ci nit ñi waaye ñu leeral ci ne daf ci bokk voiture LED bi nga xamante ni dañ ko daan luyee ci màggal gi yàlla dogal na Touba ci kanam mi ngi koy fàggu ba génn nañ ko xëy na balaa yàgg oto bi dina agsi incha allah. commission membre mooy commission bi nga xamante ni ñoo yore lu jëm ci carte membre yi ak bloc yi li nga xamante ni dépensé nañ ko mu jëm ci carte yi ñu doon confectionné ak bloc yi toll na ci 723 525. buñ ko boolee lépp day toll ci 41 423 525. loolu mooy li nga xamante ni moo génn ci mois de mars bi. li dugg toll ci 50 478 544. loolu buñ defee différence bi kon ci mois de mars bi dañuy wax ne li ciy des ci mois de mars bi 9 55 019 lay toll. bi ñuy génn ci mois de février kees Touba ci kanam mi ngi tolloon ci 403 628 213. boo ci dollee 9 55 019 yi nga xamante ni mooy différence ci mois de mars bi buñ defee différence li dugg ak li génn kon kees Touba ci kanam dañuy wax ne 412 683 232 moo ci nekk ci fin wu mois de mars. ñuy sant ñëpp di leen gërëm rawatina ñi bokk ci Touba ci kanam ñëpp waaye di sant waa commission des finances yëpp ci njiitul Serigne Mamoun Gadiaga ak administration Touba ci kanam ci njiitul Serigne Khadim Diouf ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp waaye di sant Touba Info ak ñi mu àndal ñëpp ci njiitalul Serigne Fallou Ndiaye jërë ngeen jëf.